ñu wax ci lu ñu wàllu yoon ak soxna si nga xam ne yóbbu nañ ko kaso maanaam def nañ ko sous mandat de dépôt moom soxna si nag ñi ngi ko gën a xamee ci Falla Fleur waaye nag turam dëgg mooy Ndeye Fatou Fall moom kon àttekat bi daal dina ko yóbbu ci kaso bi ginnaaw bi mu joonoo ak moom tey jii moom mi nag ne ñu juriste de formation la nekk ci parti Pastef dañ koy toppe nag daal lu ñuy wàllum incitation à la violence maanaam daal kii woo nit ñi ci wàllum fitna moom nag ñi ko jàppoon ñoo di waa division des investigations criminelles DIC fekkoon ko fa mu doon liggéeyee fële ca fa ñuy wax Dakar naaf ca port autonome bu Dakar kon moom soxna si kon daal nañ koy place sous mandat de dépôt moom mii nag ñi miin réseaux sociaux yi xam nañ ko daal ci engagement wam ci parti Pastef waaye itam ci lu ñeel jafe-jafe yi nga xam ne leader bii di Ousmane Sonko mi ngi koy dund waaye itam atte yi nga xam ne doon am ca tribunal ci lu ñeel mbirum Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko soxna si liggéey bu am solo ci def ndax lu baree bari ci information yi ñu doon jot moom soxna si mu leen ko doon baaxee waaye itam lu ñeel itam atte bi ñu atte Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di soxna si di Adji Sarr kon moom Ndeye Fatou Fall mi kon nee ñu yóbbu nañ ko kaso xabaar bu ñu sukkandikoo ci Sénégal 7.